Alaykoum salam. Sëñ bi naa def. Comment tu vas? Ça va bien. Ça va. Ça va bien. Bien, merci. Faites comme vous. Merci. Merci. C'est gentil. yaa ngi fi. non yegg si nga. waaw. oui ma. yow ki ci saal bi kan la. kooku ñuule la. ñuule. waaw. yow da ngay am gan noonu ko nga naan ñuule kan la fi seet. yow kii sama kër xarit la dem day Kumba Faal gis sama photo ci moom rakkaay yu ne ko daal damaa bëgg nga may ma sax. waaye yow boo amee gan doo ma ko wax nga naan sama gan la nekk à l'aise nii. yow nee naa la kii daf maa bett dama loroon woo nga yegg si. wala léegi bu la bettee doo ma bett yow kañ nga daan am gan bu ma yëgul kan moo lay organiser ku yor sa communication da nga jékki-jékki toog di yëngal sa zina dama am gan ñuulee ma ko woo ñu ndey ko ba faat doom de yow lay wax doom faat baax na. professeur yaa ngi toog. maa ngi toog noonu la. naa la professeur. maa ngi fi. ça va naka liggéey bi. ça va. kii sama doomu ndey la Daaro. Daaro ki professeur Samb la. Ça va Daaro. Samb maa ngi fi Samb. Ça va. Samb ça va très bien. Bien, merci. léegi ma faana wax dëgg yàlla lu baax la ma wax ci yow. C'est vrai. nee na ma professeur ku baax la. C'est vrai. moom ma gën a xam. C'est vrai. C'est vrai. Ah, merci vraiment. Merci. Vraiment, merci. Oh. kan yow naan ko yow tax même ma ubbil ki mu naan bot ku fi laal nga tëbëgg mu riis mu boole la ci ñëwal doo juddu jéeri doo màccu de fii nga dëkk fii nga dëkk ay waaye ndaw sim Vraiment boy li nga def neex na. merci. may kii may kan. sama frère la sa frère la. Oh vraiment li nga def neex na trop. merci merci. may xam naa di dina la surprendre si man. mais ne t'en fais pas. c'est-à-dire que man professeur en sociologie là. damay def ay recherche ci la culture sénégalaise. en particulier ci taasu. waaw ci see taasu. moyen de communication la yu sunu maam yi daan utiliser. di ci véhiculer seeni message léegi dafa commencer disparaître. léegi nag man ci loolu laay liggéey pour indiwaat ko. ñu jéem ko wasaare ci askan bi. moo tax ma ne ku ànd ak moom dafa yokk di yokk ba àjjana. mais vraiment tu es talentueux hein. bien sûr. vous m'excusez. mais may mun yow ni ma def nag. lan noonu. mais yaa yoo xam ma dem ci see xewal mu jox ma greffage nga teg ko mais boobu ba léegi mënoo ko fay. astafurlah moom kenn laa la wax dama ci si xewal mu jox la ay greffage. bi nga ko koy wax. mais voilà. non dis calme loolu jarul histoire la. non mais na ma fay man moom ma ko. c'est bon bul changer climat bi ñu nekkoon na ñaata la. c'est 35 000 seulement. 35 000 ça fait rien yow li nga fi def ëpp na 35 000. oui, quand même merci. dafa mérité nga lu ëpp 35 000 ça fait absolument. voilà merci. xam nga rek aar bi doxul yenn saa damay rendu mais booy. li nga defoon sànq est-ce que mën nga ma fa delloowaat. bi ma defal. waaw dama lay defalaat bu bees sax. bu bees dama naan xewle sa loxo. ko jox mu jox la ko joxul du la jox xewle sa loxo xewle sa loxo. vraiment neex na trop. merci vraiment neex na trop noo kontaan naa ci yow. Merci, loolu merci. soog ma defaat ci daaxal. bul lakk dëkk bi wuy bul fi lakk dëkk bi di kan boo lakkee dëkk bi pompe yee paan foo nu jëme na ca nag. c'est ça que je cherchais. dëgg la. c'est ça que je cherchais. maa ngi nii talent bi. waaw parce que xam nga taasu. Mhm. dafa doon ay moyens de communication yoo xamante ne message bu ne lañ ciy véhiculer. tu sais. c'est-à-dire tey bu ma bëggee déclarer sama amour may. su ma neexee mën naa ne ko may su ma tëddee yow laay gént su ma yeewoo di la janeer. waay su ma tëddee yow laay gént ay su ma yeewoo di la janeer. su ma tëddee yow laay gént. ay su ma yeewoo di la janeer. su ma tëddee yow laay gént
di kal bu ma yeewoo di la jane ba xam lu ma la ciy boole yow yaa ko bëgg wala moo la bëgg ay bëggantee la ay bëggantee la waaw sañ na kontaan naa vraiment kay nii la yaa ngi doon ci dara fii toj vraiment waaw léegi li ma gis fii man gëm naa ne vraiment que artiste plein laa ñëw léegi li may def moom mooy damay organiser spécial Kébetou alors dina ris de ce fait ñu woo jeune talent yeeg ñëpp jeune talent yi Kébetou yëpp xam naa ku ne leen wane sa bopp saal bi dina indi de neex fan ngeen di defee Kébetou bi. waaw mais du nekk pour tey ce sera programmé pour beneen yoon parce que tey dama fi jaaroon nii rek mais kontaan naa toxop ci yéen kontaan naa toxop merci vraiment c'est gentil kon ñu def noonu tegal maa ngi ñëw dem ku baax ok merci après rek boo ma woowee rek kër gi ça se fera comme ça may mun na bon léegi man damay ñëw dem waroon dem doyale gunu de maa ngi ñëw dem maa ciy def lii bu ma dellu see mu gën fee neex maa ciy def lii yaa ciy def lii boo dellu see mu gën fee neex yaa ciy def lii vraiment kontaan naa toxop bisu Kébetou waaw vraiment kër gi lépp kontaan naa trop vraiment c'est gentil kontaan naa vraiment ndeysaan xool ko yére yu bari mu ngi mel ni ku bokk ci famille Ali Mbaye gis nga seen gémmiñu mokk yi man dama doon gént wala damay soog a yeewu. ci lan yow gisoo kii li mu def ci kër gi. ma jóg doo ma bàyyi nga naan li mu def ci kër gi waxuma la bis bu nekk ak la cee war a xew te yaa apova démb man la woon kii kontaan naa ci kër gi lay Kébetou. fii lañ koy Kébetou ba mu neex maa ngi xaar ba ngeen ñëw ak ngeen war a Kébetou. waaw ban sama dëkkandoo yi. d'accord incha allah. après moom dafa riis sax wala enveloppe bi génne ko ñu seddoo wala ma Kébetou ko léegi nan tax ma Kébetou daajjil beneen paquet bi nga daajji woon war naa jeex daajjil beneen paquet daajji ma dara teg dama ne nga teg paquet bi yow kii tey la fi mujjee ñëw. day ñëw man dinaa ànd ak kii di génn lu yëngatu mu baara mbay wala kii mu bu baara mbay nga baara mbay wala man nga woo ma baara mbayal xanaa ne fexe fan yii moom lay dundal tey nag laa joom yow kii li mu def yëpp ci kër koy seet borom kër man ak mooy maaleykum salaam. ça va yegg si la moom. toogal. jéem ma yow a. yéen ci Awa Cheikh. nu mu demee. ça va gis naa la gis. Awa Cheikh na nga def. maa ngi nii ça va. ça va gis naa la gis. ça va yaa ngi jàmm. kii de gëj nañoo gisante waa. kii ñoo dëkkoon Sacré Cœur ñoo jàkkaarloo woon kër. xanaa dañ la tegtal kër gi. dama leen déedéet. mbaa jàmm la. jàmm rek la kay. jàmm borom ensemble cos bu noir danga kaa xam génn fii léegi. professeur Samb. waaw sama xarit la man la doon. waaw copain kii la ñoom ñooy génn moom la fi doon seet. dëgg la kay. moom kooku mooy sama borom kër. sa borom kër. mooy sama professeur Samb. jëkkër nga wax de da wax takk ci farata yàlla suñu xam bi accident de mariage. daa xaw a am feebaru xel. dafa am feebaru xel. feebaru xel waaw. ki ñëw fii sànq du amul feebaru xel bi dafa daan kii sol kos bi noonu. waaw day fecc rek ba amul benn feebar. waaye ko waaw. xanaa taasooy feebaram. xam nga fan yëpp man tamit dama am problème. sama doom yi boobu léegi jàngi jiwuñu. weer yi yëpp fayuma lu yàlla. ba ñu ngi may waaj a génne sax. loolu tax ma topp ko tey te tey jii la waroon fayeeku ji ma xam ne dina yor xaalis. ma topp ko. jigéen muñ kat yi topp ko mu dugg fii. waxaa ko mu génn ma dugg pour su ma gisee ku ma ci mën a dimbale rek. yàlla dogal na ne enveloppe bi na fi bàyyi. man nag daajeeku ma ko nag wax dëgg yàlla. tey jii la fayeeku ji woon nii. li mu fayeeku la. dëgg la kay. wallaay ñoo ko bokk. daara mu ne ana 20 000 francs yim la may. déggu ma la de yan reen yi. yim la may. 20 000 yi ma woye taasoo tas ba sama gémmiñ gi xar ba fii moom laa lay def la accident de travail sa jëkkër bu wér yëpp danga koy yeew defal naa ma expliqué ko dama koy yedd danga koy yeew maa ngi yóbbu ko dalal xel mais du génn tamit di joxe ñu koy récupéré daal di sikkim dafa lakkandoo ko njëkk yu ko dangaa ragal ma ne kër ga dara ñëw 20 000 francs yi moom la jox sama xarit bii nii léegi sama xarit am na benn xarit fu duggoon ku góor joxoon na ko 35 000 ba pare may ko 10 000 mu ngi nii yéen a fi teew déggoo dërëm duma la ko lekkat pour yàlla man yaa ma gënal xaalis bi jërëjëf yal na la yàlla jàppale yal na yàlla delloo si xel incha allah su mënti am rek dinaa noonu ku am lu ma la bëggoon a wax tuuti. mooy damaa bëgg nga xam ne lii ndogal la rek yàlla mooy teg jaamu ndogal
te lii jombul kenn àdduna buur buy tunna rek lii ma dal tey jii mën na laa dal ëllëg te man xam nga lan moo tax mu dal ma bëgg a sëy te yàlla tax sëyal samay doom pour ëllëg ñu mën a jariñu loolu dong la waaw te nga baal ma. maa ngi dem jéggalu ma la de yenn natt yi nit du ko teg boppam. nit a koy teg boppam yàlla tegul ko la. yow xam nga ne bu ñu dugaloon ci paanu cuub doo cuubu de. yow man ma bëla cuub nan ma ba ma bëla fi mu toll nii kii bon naa man lay daaj dangay jooy dem na yaa seytaane nag lan ma fi jët jooy